salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag xam nga dafa am lu ma leen waxoon xaw na yàgg ma leen Galsen Tube bi programme bu ci munti am rek moom di ngeen ko xam am na yoo xam ne sax peut-être des fois si wàllu monétisation ma leen koy bëgg wan te damay xaw a limité parce que canal yi ma leen ko doon mën a dañ monétiser ko ay canal yu privé la wala ma ne canal yoo xam dañ ma koy defarloo man leen am na yoo xam nag bu Galsen Tube monétiser moom étape par étape fu mu toll rek dinaa leen ko informer voilà te nag comme ni ma leen ko waxee nit moom boo déggee dara li gën a am solo mooy nga def ko tey dama si dugg gis ni effectivement monétisation bi déclenché wu na parce que 4000 heures yi mat na loolu nag ma ne naa ko balaa muy romb balaa ñu accepter monétisation bi étape boobu di sote dootuma ko mën a filmer ma ne naa ko filmer garder ko su ñu demee ba accepter monétisation ma filmer loolu tam def ko benn vidéo comme ça wan leen ko moo tax dañuy ñëw bu ñëwee ñu dem YouTube Studio bu ñëwee YouTube Studio ubbeeku na voilà moo ngi nii ñoo ngi toll 1850 abonnés ci lañ monétiser Galsen Tube voilà moo ngi nii boo ñëwee monétisation gis nga parce que fekk na bi ma doon demandé monétisation changement yi Google defagu ko woon moo tax bi ma duggee automatiquement gis nga nii laa ko fekk parce que bu fekkee yow actuellement nii nga demandé monétisation te accepté guñ la wala monétiser ko étape bi ko dañ la fiy defal contrat bi nga cliquer d'accord nga ci contrat mu soog a def terminé kon ni ma leen koy waxee après nga ñëw fii nga dem relier ko ak sa compte AdSense mu def terminé après troisième bi nag automatiquement mooy nekk en cours ngay xaar waa YouTube ñëw examiner sa canal ba xam amul benn jalgati su ko amul ñu accepté ko bi itam def terminé mu jeex boo duggatee ay yeneen bind nga fiy fekk mu wane ni monétiser na mi ngi en cours parce que 4000 heures yi mat na première étape terminé deuxième terminé troisième terminé na voilà léegi nag bu ko YouTube accepté dinañ ñëw def si beneen vidéo wan leen nag léegi ginnaaw bañ accepté sa monétisation léegi li si topp li nga war a def mooy ñëw YouTube vidéo yëpp nga daal leen di monétiser waaw mais vidéo bi nag du ma ko dugalugum yéen a ngi koy gis bu YouTube accepté monétisation pare ngeen koy soog gis bu ko defee instant bi nga koy seetaan ni fekk defoon naa ko bu yàgg mais damay xaar bu YouTube accepté monétisation moo ngi nekk monétisation moo ngi jàll tey muy le 28 voilà wala boog le 27 démb si guddi parce que démb ci suba xooloon naa ko mais tey ci ngoon laa ko xool gis mu nekk kon nañ jàpp daal jour bi ma ko gisee nañ jàpp jour boobu la déclenché muy le 28 voilà léegi ñu xool dinañ xam léegi ñaata jour lay tardé pour ñu accepter ko bu ko defee bu ñu ko accepté de pare ma ne woon leen nan ngay activer vidéo yi waaw vidéo bi tey loolu la woon deuxième partie bi ñu dem ci vidéo fii nga xam ni pour monétiser vidéo yi ginnaaw ba nga xam ni étape bii def na terminé waaw tey nag bi ñu duggaatee tey ñoo ngi nekk mi ngi nii boo xoolee ci suuf moo ngi nekk nii le 1er mai mi ngi nii ci suuf le 1er mai kon le 28 la ñuy acceptoon monétisation bi le 29 le 30 le 1er muy 4 jours voilà la def bi 4000 heures yi matee ba ñu envoyé demande bi 4 jours la tardé YouTube accepté monétisation bi léegi nag comme ni ñu leen ko waxee woon rek deuxième partie bi vidéo bi ngeen seetaan sànq maa ngi ko defoon le 28 partie bii nag ngeen di seetaan nii maa ngi ko def mi ngi nii le 1er voilà waaw bu ngeen koy seetaan nii tey day nekk le 2 waaw parce que maa ngi koy def nii le 1er ji nga ci 23h voilà mais pour le 2 bi après incha allah ma jox leen ko de toute façon annoncé woon naa leen ko ci communauté bi wax leen monétisation accepté nañ ko naa leen si defal vidéo voilà léegi da ngay ñëw fii YouTube Studio moo nga ñëw fii toujours fii cliquer fii logo bi ñëw dugg fii YouTube Studio moo nga ñëw fii directement YouTube Studio ñoo yem voilà nga ñëw YouTube Studio boo ñëwee YouTube Studio automatiquement gis nga lan la ñu defal fii félicitations vous avez été accepté au sein du programme partenaire YouTube vous pouvez désormais monétiser vos vidéos et contacter l'assistance maanaam ñu ngi lay féliciter léegi accepté nañ la bokk nga ci programme partenaire maanaam yaa YouTube léegi ngeen di séddoo publicité yi daw voilà léegi mën nga monétiser say vidéo mën nga tamit contacter assistance bi nga xam ne mooy jëm ci wàllu monétisation comme boo amee jafe-jafe voilà léegi mu defal ma fii fi ma cliquer fii directement daf may rediriger fii vidéo la may yóbbu voilà mais du ma ko defee fii dama koy ñëw def ko fi manuellement mooy cliquer fii automatique la may yóbbu vidéo pour ma dem monétiser parce que bu la indilee message bi rek sa monétisation accepté nañ ko léegi xam na mais du yem foofu parce que vidéo yi duñ monétiser seen bopp yaay ñëw cliquer fii monétiser les vidéos pour dem monétiser leen wala nga ñëw fii dugg vidéo de toute façon dinaa leen ko wan ma def fii ignorer voilà loolu dem léegi
am na lu fi feeñ loo xam ne boo monétiser gul du feeñ muy lii droit d'auteur bii lu am solo la voilà mais bu ñu monétiser ba pare ñu ñëw ci léegi boo ko defee bu ñu accepté sa monétisation ba pare toujours boo duggee ba dugg YouTube studio ba ñëw fii li nga war a njëkk a def mooy ñëw vérifier say vidéo voilà donte buñ nañ dem pour nga gën a gis ni accepté nañ monétisation mi ngi nii gis nga mi ngi nii monétisation de la chaîne accepté nañ ko boo cliquer fii voir plus nga dem ci compte AdSense yi relié voilà comme boo defee nii nga dem ci compte AdSense bi nga xam ne moom nañu relier gis nga mu joxal la information war ni relier nañ ko ci compte AdSense ji nga boo defee fii paramètre monétisation la lay yóbbu yu yeneen vidéo pour vidéo yi nga bëgg a monétiser pour ni ngay paramétrer say vidéo yi nga xam dugalugoo ko boo ñëwee fii paramètre monétisation vidéo individuelle par benn boo ñëwee mu indil la nga yóbbu la ci compte AdSense bi nga xam ne moom nga associé ci canal YouTube bi fii mu defal la paramètre si biir AdSense la lay yóbbu ci paramètre fii mu defal la bu dee da nga bëgg a désactiver monétisation bi nga cliquer fii bu dee da nga bëgg a quitter programme bi partenaire bi nga def fii mu dindi ko ci sa ay vidéo voilà léegi gis nga fii nii lay mel boo monétiser ba pare voilà lii nga fiy gis léegi ñu ñëw vidéo boo ñëwee vidéo gis nga automatiquement vidéo yi ubbeeku na mais lu mu ñu wan gis nga yëpp ji nga symbole dollar bi dafa def gris lu tax parce que monétiser wuñ ko waaw loolu dee leen ko bàyyi xel bu baax ku ñu accepté sa monétisation nekkul accepté na jeex na nga kon ne dugal sa vidéo jaaxaan ne déedéet da ngay ñëw ci vidéo yi nga monétiser leen toujours ma koy wax dollar bi dafa war a vert waaw loolu mooy yoon léegi nag page bi boo xoolee YouTube par défaut par 30 vidéo lay def ci par page mi ngi nii da lay defal fii 30 vidéo voilà su la neexee mën nga yokk page bi li fiy génn mën nga def nii sélectionné 50 vidéo di fi génn wala 10 vidéo am nga option boobu mais par défaut moom 30 lay def boo cliquer monétiser 30 yi da ngay demaat page bi stop nga monétiser yeneen yi voilà léegi bu la defal nii sélectionné na 30 vidéo yi nekk ci page bi waaw xaar moo génnaat nga gis ko bu baax gis nga vidéo yaa ngi nii doo lu ngay dem di ko monétiser benn par benn non non da ngay ñëw fii ñu def vidéo ci kaw fii angle bi nga cliquer ko boo cliquer mu sélectionné 30 vidéo yëpp mi ngi nii 30 vidéo sélectionné voilà mi ngi nii xam sélectionné na ko léegi mu demandé la c'est très simple da ngay modifier nga def nii da ngay modifier kay lan ngay modifier monétisation nga cliquer monétisation boo cliquer monétisation yéen mu defal la fii gis nga activer nga boo cliquer woon fii mu defal da ngay désactiver wala da ngay activer da ngay activer voilà nga def fi modifier les vidéos mu indil la tableau bi wax la ndax changement xam nga day bañ mu nekk par accident nga ko def quoi ngay cliquer dara manipuler moo tax toujours dalay bloquer laaj la benn affaire lii moom xam bu amee il faut nga ñëw lire ndax changement yi yaa ko bëgg a def voilà ndax wóor na yaa bëgg a def li nga ne waaw voilà nga ñëw fii cliquer modifier les vidéos gis nga mi ngi nii la mise à jour mi ngi koy traité gis nga nii nga xaar nga defal na la fii mun nga fermer page bi su la neexee nga fermer ko waaye soo ko fermer te traitement bi jeexul doo mën a traité yeneen vidéo fii ak traitement bi jeexul de toute façon boo ko fermer tam il faut nga xaar ba traitement bi jeex voilà gis nga lu mu la defal fii 30 vidéo mise à jour voilà mi ngi nii léegi vidéo yi def na ci dollar bu vert léegi damay wàcc may xool bii de defal na ma monétisation limité mu ngi nii éligibilité aux annonces voilà mu defal la da ko limité waaye après dinañ si ñëw ñu xool ñu wan leen de toute façon non defoon naa ci vidéo noonu leen dollar bu zone bi na nga koy corriger voilà leneen li ma war a ñëw mooy bu ñu la defaree vidéo boo xam dafa bëri ay vues yu bëri sa canal indil la vues yu bëri heure yu bëri ñu demande la ci contenu tiers loolu war naa ci def vidéo pour nan ngay dindee contenu tiers sans nga supprimer vidéo yi di ñàkk heure yi ak vues yi loolu laa war a def vidéo mais lii defoon naa ci vidéo voilà ma fàtte voilà ma vérifier ñëw gis nga amaan naa beneen bu am dollar bu zone monétisation limitée lu mu comprendre rek monétisation limitée lay def voilà bii sax boo defee limité sans monétiser ko mën naa comprendre parce que vidéo YouTube laa jëloon rek traduire ko en wolof waaw vidéo bi vidéo YouTube la bu doon wax ci coronavirus bi ak monétisation bi ma traduire ko dugal ko ci canal bi pour waa abonné Galsen Tube bi man ko xam gis nga ma ñëw yëpp egg na ma dem page bi stop su ma demee page bi stop ji nga gis naa vidéo yi monétiser wuñu lii da leen ko bàyyi xel bu baax nag monétisation du benn page bu njëkk bi rek de chaque jour ñi bu ma envoyé message ci WhatsApp dama leen koy wax accepté nañu monétisation waaw waaye nag li nga war a def ko mooy demal vidéo yi nekk sa canal yëpp nga vérifier ba xam dollar bi nekk seen wet nekk na dollar bu vert ñu ñëwaat répéter même opération bi cliquer fii boo cliquer fii nga ñëwaat fii def modifier ñëwaat fii monétisation nga ñëwaat fii modifier les vidéos nga ñëwaat fii je comprends les implications de cette opération maanaam comme li ma la waxoon sànq da lay laaj nga defaat fii
modifier nga toogaat nga xaar mu monétiser 30 vidéos yi voilà jàll na di nga mettre nañ ko en jour di nga bii éligibilité limitée moom tam dinañ ñëw vérifier ko yooyu benn par benn dollar zone bi de toute façon waxoon nañ leen nuñ koy régler voilà yépp am na symbole bi def nañ ko moo xam vert na wala zone na mais def nañ ko ñu ñëwaat page bi stop di nga 30 vidéos la par page ñoo ngi defoon nañ de 1 à 30 actuellement ñoo ngi monétiser de 31 à 60 mi ngi nii voilà sur 94 vidéos léegi dañuy ñëw de 61 à 90 fii la ñuy ñëw comme d'habitude même répéter même opération sélectionner toutes les vidéos cliquer modifier ñëw monétisation cliquer monétisation vérifier fii ba xam activer la def activer nga def modifier les vidéos mu demander la ndax loolu nga bëgg a def nga ne waaw modifier voilà jeex na 30 yooyu jeex na gis nga amaan nañ benn bu zone fii mais après day ñëw régler ko voilà gis nga ñu ngi lan 61 ba 90 4 vidéos kon moo ñu dese parce que 94 vidéos la gis nga ñu ñëwaat fii defaat même chose sélectionné ñëwaat fii ñëw monétisation vérifier activer c'est activé nga def modifier ñëwaat fii ok ñëwaat fii modifier xaar 4 vidéos yi jàll moom mooy gën a gaaw parce que 4 vidéos moo gën a tuuti 30 vidéos voilà 4 vidéos yi jàll na léegi activé nañ monétisation bi ci vidéo yëpp voilà léegi nag li ma leen wax sànq muy droit d'auteur lii boo monétiser wul léegi doo ko gis mais boo monétiser day feeñ lu muy tekki YouTube dafa bëgg léegi ku dugal sa vidéo mu annoncé la ko maanaam bépp nit bu copier vidéo ci sa canal te fekk yaa ngi monétiser su ko defee ci canal am automatiquement YouTube da koy détecté signalé la ko loolu la YouTube di demander léegi droit d'auteur fii pour yow sa vidéo yi ñu copier la mais nekkul yow vidéo yi ngay copier léegi lii day yokk boo monétiser lii dafay yokk léegi di feeñ bu bokkul ak droit d'auteur bi nga xam ne yow yaay copier voilà ñu cliquer ko pour activer ko léegi boo ñëwee fii léegi mooy droit d'auteur comme ni ma la ko waxee léegi gis nga mi ngi la defal fii droit d'auteur de la chaîne mu defal ni garder le contrôle de votre contenu pour vous aider à protéger vos droits d'auteur nous avons identifié d'autres vidéos susceptibles d'utiliser votre contenu en partie ou dans son intégralité maanaam pour jàppale la nga protéger say vidéo yi nga xam ne yaa am droit yow yaa ko moom dañ identifier li canal yi nga xam ni dugal nañ say vidéo moo xam ñu dugal vidéo bi lépp moo xam ñu dagg ci dugal ko parmi les différentes mesures proposées vous pouvez choisir de contacter l'autre chaîne ou de demander à YouTube de supprimer la vidéo maanaam bu ko defee tegal nañ la ay options mën nga envoyer message ki nga xam ne moo copier sa vidéo pour mu dindi ko mën nga demander tam YouTube directement mu supprimer vidéo bi voilà loolu leer na léegi mu ñëw fii mu defal la consigne relative à l'utilisation de cet outil léegi nag lii ñu la fi tegal nga am droit d'auteur buy protéger sa contenu la léegi lan lañ la fiy sant nan ko war a utiliser mu defal la examiner chaque vidéo avant d'intervenir balaa nag ngay envoyer nit message nanga ko da nga jël sama vidéo wala ngay supprimer demander YouTube mu supprimer vidéo bi la YouTube wax ni dañ ko copier ci yow da nga ko examiner bu baax ba xam waaj daa copier maanaam nga cliquer vidéo bi dem xool ko seetaan ko ba xam sa vidéo la wala dafa dagg dara ci sa vidéo dugal ci tàggu la. Les correspondances ne sont pas toujours identiques à votre contenu léeg-léeg mën nañ laa signaler maanaam li mu bëgg wax fii correspondance yi nekkul toujours dañuy niroo mën nañ laa signaler des fois vidéo fekk na mën na moom erreur loolu la ñuy sóoraal tamit voilà moo tax nga toujours nga dem xooli ba xam exact sa vidéo la ba pare moo gën a wóor. Nous vous indiquons le degré de correspondance et fournissons des images ciblées à examiner maanaam toujours waa ji bu fekkee dafa copier sa vidéo wala copier wu ko pourcentage bi nga xam ni moom lañ gis ni moo nekk sa vidéo dañ la ko si bindal bu dee vidéo bi lépp la jël 100% lañ lay bindal bu dee genn wàll gi 50% ainsi de suite selon li mu jël ni mu toll ci sa vidéo loolu lañ lay bindal pourcentage pour nga xam ñaata la copier ci sa vidéo boo ñëwee fii mu defal la tous les cas de réutilisation ne portent pas atteinte au droit d'auteur nga bëgg xam dam nekkul ni ku jël ci sa vidéo rek dafa am problème droit d'auteur war naa mën a maanaam problème droit d'auteur daani droit d'auteur war naa mën tege ci comme demewul noonu nit war na mën am lu mu jël ci vidéo te du demee noonu loolu lan la mu leeral ñu ko fii mu defal la si une chaîne transforme du contenu original pour le commenter le critiquer ou en faire une parodie
sa vidéo peut être protégée dans le cadre d'un usage loyal. Gis nga mu ne bu fekkee nit dafa jël benn vidéo tekki ko comme jël vidéo bi dindi audio bi ci nekk tekki ko ci beneen làkk wala mu def ci parodie wala mu def ci li nga xam ne ay critique jël benn vidéo comme film wala théâtre bàyyi vidéo muy daw yow na ngay def ay critique ci biir di wane affaire yi demee noonu bu mel ne bu dee yu mel noonu la loolu vidéo am protégé wu na maanaam jël na sa vidéo waane doo ko mën topp ci droit d'auteur parce que respecté lii nga xamante ni mooy nit ñi war a doxale voilà mu ñëw fii defal la l'accès à cet outil peut vous être retiré voilà maanaam ñu lay leeral fii tamit may bi ñu la may nga mën a demander fii ci sa biir canal ñuy supprimer say vidéo yi ñeneen jël na nga ko xool ni nga koy utiliser bu dul loolu nag YouTube mën na ko bloquer dootoo ko mën ti def waaw mu leeral ko fii ñu déglu mu ne cet outil est réservé aux créateurs individuels et aux petites entreprises maanaam lii dañ koo jagleel ñi nga xamante ne dañoo ubbi seen canal di ci def seen vidéo bopp ak entreprise yu ndaw yi tout usage abusif du processus de demande de suppression ou de la technologie de correspondance mu defal la entre parenthèses maanaam ngay utiliser maanaam ñoom technologie bi ñu teg pour ñu détecter say vidéo su dee da nga koo utiliser boo xam ne jaarul yoon maanaam si vous mettez en ligne plusieurs copies d'une de vos vidéos par exemple maanaam li ñu ci jublu maanaam tey nga utiliser si sa benn canal nga utiliser sa vidéo yu bari ci benn canal xam nga dawet mun na ko détecter defe ne kii la defe ne droit d'auteur la te fekk loolu te du droit d'auteur parce que yaa dem copier ay vidéo yu bokkul sa canal te loolu day tromper ñoom seen système bi voilà mu defal la va à l'encontre des conditions d'utilisation loolu bokkul ak ñoom ni ñu ko war a utiliser loolu tegal nañ la ko fii utilisation bi nga xam ne ñoom lañ bëgg nit ñi ko ci def bokkul ak loolu waaw dañoo bëgg daal lii nit ñi koy utilisation bu jaar yoon respecté ko voilà j'espère que leer na voilà outil daal boo ko tënkee nag YouTube da ko fay teg pour képp koo xamante ni ko boo ko xasee activé accepté fii conditions yi ba accepté ko képp ku copier ci sa vidéo système bi da koy détecté automatique ñëw bindal la fii diw copier na sa vidéo bor chaîne bi nii la tudd nombre abonné tel la am vidéo bi mu copier si yow mi ngi nii ne la lim copier si yow 100% la wala 50% wala 40 wala 30 wala 10 léegi nag yaa xam da ngay demander YouTube mu supprimer wala da nga koy envoyer message am na sax troisième option boobu waxu ko fii mooy wala da nga koy bàyyi noonu doo def dara voilà léegi li ñuy def mooy da ngay ñëw fii nga def accepter nga voilà ñi monétiser yëpp lii war nañ ko activer waaw ñu xamal ko noonu nga boo activer nag léegi gis nga defal na la bravo vous avez vérifié toutes les correspondances mun la bravo maanaam vérifier nañ ci internet ba xam nit copier na say vidéo mais ji nga gisuñ dara voilà nga fii boo fekkoon am na ñoo demandé bañ supprimer leen fii lañ leen di dugal ñoo envoyé message pour ñu fii lañ dugal ñi nga xam ne jëloo si ñoom benn décision da nga bëgg YouTube bàyyi leen noonu fii lañ leen di dugal voilà heure boo nekkee ci sa compte rek comme par exemple nga nekk ci sa compte nekk fi vidéo yaa ngi ci sa compte fii toujours ngay vérifier dara sa vidéo balaa ngay génn ñëwal fii pour ñi monétiser balaa ngay génn ñëwal fii nga cliquer droit d'auteur foo ko cliquer képp ko copier sa vidéo fii lay nekk ci colonne correspondance waaw vidéo boo xam dafa nduroog sa bos rek YouTube dina la ko indil fii yow da nga dem cliquer vidéo bi xool ba xam sa bos la bu dee sa bos yaa xam loo neex nga décider soo neexee nga ne YouTube supprimer ma soo la neexee nga ne nga envoyé waa ji message ne ko supprimer c'est parce que YouTube boo ko supprimer boo demee demander YouTube mu supprimer YouTube supprimer ko waa ji day am avertissement droit d'auteur te avertissement droit d'auteur niveau bu kawe bi la mooy bu rouge bi boobu lay am loolu ñu xamee ko noonu kon vidéo bi fii lay yem dafa nekkoon rek vidéo activation monétisation bi ginnaaw ba nga xam ni canal Galsen Tube bi monétisation bi accepté nañ ko ba ñu envoyé woon demande de vérification mu nekkoon en cours monétisation accepté ko léegi ñu ñëwoon daleen si defal vidéo pour bu ñu accepté sa monétisation nan ngay ñëwee sa vidéo yëpp nga activé ko wan lañ leen ko léegi leer na ni ngay activé sa vidéo yi ba yëpp am dollar bu verte bi wane ni mi ngi monétisé voilà après nag ci yeneen vidéo dinañ ñëwaat après ba gën leen si détaillé parce que fii tamit gis nga mën nañ ñëw ba léegi wan la fii par exemple mais dinaa si ñëw def ci defoon naa ci vidéo xanaa fàttali parce que gars yi def ñu bëri bu ñu abonné bees vidéo yi yàgg yi duñ ko seetaani te loolu dañ ko war di def nga ñëw fii monétisation boo ñëwee fii monétisation fii nga xam ni fi nga war a régler li nga xam ni moom nga bëgg ci sa canal voilà ñu bëri xam ne fii duñ fi dugg te fii réglage monétisation individuelle la il faut nga fi dugg vidéo par vidéo du looy sélectionné benn yoon rek mu defandoo ko yëpp non non fii moom par benn nga ko mën def waaw mi ngi nii gis nga mu defal la
ngay am publicité fépp benn bu la neex nga am benn après la vidéo nga cliquer fii voilà nga def enregistrer voilà ak fii ñëwoon naa ci mais dinaa ci ñëwaat muy placer manuellement fii voilà nga xam ni fii ngay choisir publicité yi nga xam ni bëgg nga yëpp muy daw ci sa biir vidéo fi nga koy choisir voilà mooy publicité yi nekk ci biir vidéo bi te yooyu dafay dimbali itam nga mën a gagné lu gën a bëri au lieu nga am benn publicité kese ci kanam wala benn ci ginnaaw nga am ay publicité yu bëri ci nga bii dama demandé YouTube mu placer ma automatiquement ay publicité ci biir waaw YouTube bu ko defee day xool étape moom yu baax pour moom mu placer bu la neexee dem nga ñëw parce que ko waxula YouTube mi mooy placer 1 2 3 4 5 su ma neexee ma placer fi 10 kii coupure publicitaire voilà loolu la mais YouTube par défaut moom automatique bi mu lay defal en général moom day jàpp moo gën mais nag yow bu la neexee nga ñëw defal sa bopp manuellement def yu la neex voilà gis nga bu dawee 5 minutes 15 publicité dina am fu mu daw 10 minutes 58 publicité dina am yi nga 16 minutes dina am 22 minutes parce que boo xoolee par 5 minutes daal la ko def voilà bu la neexee mën nga ko dindi def ko par 10 minutes yokk ko wàññi publicité yi fi YouTube def ñett rek bu la neexee nga def comme ni ma ko tam 10 voilà si yow laay xool mais dinañ ci ñëw loolu en détail lii ñëwoon nañ ci benn vidéo xaw na yàgg mais incha allah naa ci ñëw defaat ci ay détails pour ñu monétiser te yàggul te xam naa vidéo yu yàgg yi su bëri des fois duñ arrière te ma leen di conseiller nam du si ëpp nam ngeen koy def soo abonné ci canal bi automatiquement nga yem ci benn par exemple vidéo bi ma def nii soo ci yemee seetaan ko bu ci yem rek seetaan ko rek daal di gis numéro téléphone bi rek envoyé WhatsApp laaj ma ci monétisation nu muy doxee nu ngay fayoo ko déedéet soo yemee ci vidéo xam nga ci monétisation la kon war nga xam canal bi mu nekk ci wàllu monétisation lay wax da ngay dem cliquer ci canal bi boo duggee ci canal bi toujours nag si kaw a kaw boo xoolee di nga accueil yi ngay nekk am na fu mu dendal fu ñu def vidéo fa ngay cliquer boo cliquer vidéo mooy tax vidéo yi nekk ci canal bi yëpp A ba Z day def benn liste waaw bi ma mujjee dugal mooy nekk ci kaw bi ma njëkk a dugal féete ci suufa suuf bu nga défilé di défilé ba nga egg ci suuf waaw bu ko defee parce que jël sa temps seetaan vidéo yëpp moo gën après léegi li nga bëgg a def yëpp nga ma koy poser question ci WhatsApp bi par benn parce que man WhatsApp bi la tax ma def ko objectif bi dëgg ma joxe sama numéro téléphone pour ñu may envoyer question WhatsApp du pour ku seetaan benn vidéo li nga bëgg xam ci monétisation nga envoyer ma ko WhatsApp déedéet pour ku seetaan vidéo ma am lu ma expliquer ci vidéo bi li ma expliquer desee leer ci yow nga poser ma question dama sa vidéo sàngam kat man question yooyu ñoo ma gën a neex ba question yi nga xam ne nit daa ma damaa seetaan sa vidéo ba point tel mais li nga wax foofu comprendre ma ko wala da ngaa ñëw ba fii mais li génn bi ma cliquer sama ordinateur sama téléphone man yow bi nga cliquer fi génn ak man fi génn dro am na benn yoo xam ne dañu lay envoyé ay capture ne la gis nga man damaa ñëw ba fii mais yow li nga wax fii nanga bu ko defee nga leeral leen man loolu laa gën a bëgg voilà koo xam ne moom day seetaan vidéo yi ba pare soo amee jafe-jafe ci vidéo yi nag wala am point boo xam ni ma ko waxee daa gaaw wala maam loo xam ne jàpp na ni sotti naa ko wala mu wax dara leerul ci moom daal comprendreul mu ne ma da ngaa wax nangam te xaw ma ko man loolu question yooyu laa gën a sawar voilà ak tam koo xam ne daf maa posé loo xam daa seetaan vidéo dugg ci canal seetaan vidéo yëpp moom loo xam doon na ko wër te gisul ma wax ci waaw parce que kooku bu ma ko waxee day tax loolu ma def ci vidéo voilà mais koo xam da nga ñëw di ma laaj monétisation nan lay fonctionner ñaata ngay am soog a mën a gañ xaalis te fekk loolu wax naa ko presque ci 90% ci vidéo yi il faut nga am 1000 abonnés 4000 nga xam ne ñu bëri dañ ñëw des fois ci WhatsApp bi di ma laaj pour nga mën a gañee ñaata abonnés ngay am xam loolu boobu loolu mooy teg kon da ngaa gis benn vidéo kese daal ñëw poser question te du noonu quoi ni gën mooy da ngay seetaan vidéo yi di topp waaw WhatsApp bi du pour def cours monétisation wala cours YouTube WhatsApp bi support la rek support la voilà foire aux questions la maanaam pour boo ñëwee ci YouTube bi mais nga am ci canal bi ngay seetaan nga am jafe-jafe nga envoyé ma question ma leeral la waaw loolu la ma koy gën a fàttaliwaat rek pour ñu bëri ñu xamee ko noonu maa ngi leen sant leen gërëm seetaan bi ngoon seetaan di leen jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allahu rabbi jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.